salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di jërëwaat ñaan leen jàmm yéen ci Gasa TV tey la jeudi 17 avril 2025 ñëw ci xibaaru guddi gi dañ koy door rek mbirum Covid bi ba tey ñu ne daal juróomi ministre Macky Sall maanaam ancien ministre Macky Sall yoo xam ne mat na juróom ki nga xam ne si nag mooy Bara Diop jiite maanaam di procureur bu parquet général moom nag mi nga xam ne daal ministre yooyu ci lu dul yàgg dara dana nu wuy ji bu ñu sukkandikoo ci RFM nag ñu ne maanaam ministre yooyu nag ñii la Mansour Faye ak Matar Ba ak Moustapha Diop maire Louga ak Abdoulaye Diop maire Sédhiou ak Abdoulaye Diouf Sarr ñu ne nag ñii ci lu dul yàgg dara danañ wuy ji mu ne danañ ko jaaree assemblée nationale mu ne sax loolu du yàgg ndax groupe bu ndaw lay doon assemblée nationale maanaam bu ñu ko fa jaaralee danañ xam ba xam ñii dañ leen war a topp waaye waruñu leen topp mu ne loolu bu jàllee nag danañ woo ñeneen ndax loolu liggéey boobu ña nga ca waaye daal ñi nga xamante ne moom dañ cee taqe woon gënoon cee fes loolu daal juróom yi daal moom danañ leen woolu ba nga xamante ni sax bu ñu jàll rek danañ woo yeneen nit Gasa TV